والخول سدد والفؤاد النوير يا منسلا قد جدت لي بشوري barke Cheikhul Khadim Sëriñ Amsatu Mbàkke noo ngi lay nuyu baax ci turu diiwaanu ahlu xasaayid jiital ci nuyoo bi dagaan suñu boroom subhanahu wa taala mu yàggal fi lool Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba yéene ji nga xam ne am na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa yàlla na ko def na mu ko bëggee te no ànd ko moom Mbàkke Sëriñ Amsatu mii nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasida yépp noo ngi dagaan suñu boroom ci barkeb xasida yi yàlla na la fi yàlla gën a yàggal lool ba yéene ji nga amal yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida ak ci dongo yi yàlla na la ko suñ borom mottali ci kàttanu Sëriñ Tuubaa di wax rekk ci turu diiwaanu ahlu xasaayid ab liggéey boo xam ne daayira bii di kuréel gii di diiwaanu ahlu xasaayid da koo taawu te jàpp ne dala ci jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi muy mboolem taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ak ci bitim dëkk bi ak ci bitim réew fépp fu fi mbooloo daje di taxawal bisub xasaayid ci njiital Sëriñ Aliou Diop xidma diiwaanu ahlu xasida dina tànn ñenn ci mbooloo mi yable ca fa nga xam ne fa la ñuy amee bisub xasida ña nga xam ne it diiwaan bi dana leen tànn ngir ñu dem teewee bis ya aw nit la ñuy doon ñoo xam ne jàpp nañ ne dinañu mën a wuutu ay jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi mooy fépp foo xam ne bisu xasida am na fa diiwaan bi dina jël ay ndaw ñu dem teew fa teewal la fa moo xam ci biir dëkk bi la wala ci bitim dëkk bi ci bitim réew bi ba ca ci biir réew mi ak ba ca bitim réew ñooñu itam des na leen tàggat ba bu nu demee kaddu yéen fa yëkkati du weesu la ca gën a la ca yëkk mooy ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci wér waaye soññee bu baax a baax ci xasida yi nga xam ne moo ñu lëkkale te boole ñu mbooleem koo xam ne jóg nga def ko muy sa liggéey bàyyi sa jubluwaay nga fonk ko te jàpp ko ngir jëmmi sëriñ bi bokk na ca kaddu yi nga xam ne danañ ko yëkkati ci bisu xasida yi itam gépp kilifa goo xam ne fekk nañ la fa dina la jox sa wàccuwaay wa nga xam ne moom la sëriñ bi jox gën a soññi mbooloo ma nga xam ne ñoo ànd ak yow ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobee ñu jàpp jëmm joojee ni sa jëmm ji ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa loolu moom fu ñu toll Sëriñ Aliou dañ ci soññ bu baax ñun ñi nga xam ne ci njiital Baye Abdou Karim Ndiaye li ci ëpp ci biir xasida yi ñooñi la ñuy tànn ngir ñu dem teewe bi si xasida yi kon loolu yi rek daa bokk ci kaddu yi nga xam ne waajaloon nañ ko ngir bu ñu ñëwee xamal na ne am na taxawaay boo xam ne diiwaan bi mi ngi koy amal te bu ñu ñëwee war nañ ko yëkkati ba nga dégg ko lañ ci sàkku nag Mbàkke nga ñaanal ñooñi nga xam ne ñooy dem di teewe bi su xasida yi ndax fépp foofi teew boo ne ci diiwaanu ahlu xasaayid laa bàyyi ko ñoom ñëpp dañuy jàpp ne jëmmi Sëriñ Amsatu moo teew ci bis bi te it sa jëmm lañ lay jàppee moom lañ lay xoole ba nga fay jógee ak koo mën a doon nga ñaanal ñooñee nga xam ne ñooy teewe ci bis ba Sëriñ Tuubaa dimbali leen ci kattanam ba jépp jëf joo xam ne buñ ko waxee dina tuutal yoon yu baa mu am nu ñuy xoolee xasida yi yàlla buñ ko fa jëf yàlla buñ ko fa wax jépp jëf joo xam ne buñ ko fa jëfee baa ñu wax ko fa dina gën a yëkkati yoon wi dina gën a tax nit ñi gën a jàpp xasida yi gën a jàpp sëriñ bi yàlla nañ ko fay jëf te di fa wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. siyaare di nuyu sa bokk yu baax yi nga dendal ak sa taalibe yu tedd yu baax yi te lépp di leen di sant sëriñ bi waaye di la ko sante di ñaan sëriñ bi mu gën laa tëbb kàttan nga gën a wér te gën a mucc te gën koo tal te yóbbaale nu di ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa gën fee yàgg te gën a wér ba naalam yéeg yéenam yëpp yegg te naandu kook moom ci barkeb xasida yi mel ne liggéey bu tedd bi nga woote woon muy njabootu xasida yi daje tey te dajale seeni addiya mu jëm ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy liggéey bi gën a ñor sëriñ bi ci liggéey yiñ koy liggéeyal te mooy liggéey bu jëm ci jumaa ji loolee taalibe yi wuy si nañu alhamdulilah maanaam walis wi ñu tiim
li ci daje toll na ci 1 million tegal na sax aslëf waaye dañ ne nañ tudd 1 rek li ci des ñu dox jëm ca ndax li ñu jàpp ne war nañ caa mën a yegg lu mu néew mooy 1 mu dëppoog dunduk soxna jaara waaye dëppoo itam 1 ak ñett yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal sëriñam ba sallallahu alayhi wa sallam loolee ca lañ jëm kon liggéey baa ngi nii ñu di ko sant sëriñ bi ndax mel na ne bi ñuy dajale addiye yi ñaari géew lañ def am géew bu ne ci sawet di dajale am géew bu ne fii ci mbaar mi di mbaarum sëriñ Masamba ci njiital sëriñ Asan Yadd di dajale waaye lépp yow yaa ne foofee yaa ne fii kon noo ngi lay sant sëñ Tuubaa di sant sëriñ bi bu baax ci tawfeex ji ñu defal ba may nu kàttanuk ñu jëfal ko waaye may nu xol bu nangu ci liggéeyal ko liggéey baa ngi nii noonu daal la demee moom du bisu wax ji bisu jëf la waaye ñu ngi lay sant sëñ Tuubaa bu baax a baax di ñaanit sëriñ bi gën laa dëgëral te gën la fa yàggal di sàkku ci yow it nga ñaanal nu mbooloo mi ndax xol yi moom nangul na sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye dana woon xam naa ne sax nawet bi nanguwul waaye xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa waaye ñun ñi nekk ci boppi mbooloo yi xam nañ ne murid yi seen xol yi nangul na sëñ Tuubaa jafeek jamono xataa yeeg yitte yi maanaam yitte yi sëñ Tuubaa du ko yëkk te damay faral di wax ne sëriñ bi daa neex a àndal ndax kenn ku ne ci wërsëgam la ubbil jox la ci lu ëpp say yitte ci ne la loo soxla defal ba karamay soxla waaye lay ngor nag mooy booy jëfandikoo ci wërsëgu sëñ Tuubaa ba sëñ bi soxla da nga war a téye sa loxo maanaam bu sëñ bi xasee soxla ñun ñëpp dañu war a téye suñ loxo ba sëñ bi jël lim soxla ba noppi ñu soog a wéel waaye ak gore di weesu wut sëriñ bi jox la wërsëgam nga di ko lekk ba yitte sëriñ bi ñëw nga sëgg mu jàll dara jaru ko loolu nag darul gaay yi ñoom day bi sëñ bi soxlaa téye nañ seen loxo ba sëñ bi jël lim soxla ba noppi bàyyi nu weel sëñ bi neex a àndal jërëjëf Mbàkke xam naa kàddu yi foofu lañ koy wàcce ndax waxtu wi mi ngi dem te jataay bi jataayu jëf la waaye du jataayu wax ci ndigalal sëriñ bi ñu jottali leen fi ñu toll ci waxtu wi ci liggéey bi ginnaaw bi sëriñ Moustapha ñoom xoolee li fi daje mooy li daje woon ci wetu sëriñ bi ak lii daje woon ci ahlu xasida fii ci mbaar mi biñ seete ñaari lim yooyu war naa toll ci 102 millions waaye sëriñ bi nee na daaw ak ñeenti sëñ Ibrahima yi boo ko ci dollee muy 106 moo fi daje fi mu ne waaye nee na daaw yàlla daa dogal dañuy jëbbal sëriñ bi ñu jébboon ko 114 mu dëppoog saari alquran yi nee na ren kon yéene moo doon allahu ñu dal bu ko ñaari yoon 66 ñu dal bu ko ñaari yoon te loolu 132 lay doon 132 nag mooy alxalbu waaye mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndax Muhammad 92 la waaye boo sadda miim gi rek mu jox la ñetti miim nga daal di am 132 kon alhamdulilah mel na ni sëriñ bi moo nuy womat te moom daal mi ngi yokk su ko defee sëriñ bi nee na foofu la bëgg ñu egg fa jëm nañ dox jëm ci jëm ci mbooloo mi mooy ak cant gu bàyyi ko ci moom jëm si noonu ndax nee na li sëriñ Abdoul Ahad doon wax dama wax ko léegi nee na da koo yëg ndax nee na sëriñ Abdoul Ahad waxoon na ne xam naa ne day nawet yu nanguwuñu waaye xol yi nangoon lañ sëñ Tuubaa nee na jamono jii ñu ne ku ne xam ne ne réew mi ñëpp a ngi jàmbat ndax yi xew ak ni mu xewee ba mel na ni ku mënoon ñaar benn gi lay të waaye nee na loolu ndekete suñu yittey bopp lañ koy yëg waaye bu yittey sëñ Tuubaa taxawee loolu day dàqu
ndax nee na gis na liggéey bi Pastef bi ak doxin wi ak gaawaay bi nee na mi ngi leen koy sante te koy sante sëñ Tuubaa nee na itam Sëñ Blaat waxoon na ne ca mujjug liggéey bi ci wootab jumaa ja li fi daje daa wax ne li fi nekk ci ay paset buñ ko peese woon dana mat nanga mi bëri ko te ñu bari bu ñuy joxe dañuy wax joxel naa sama maam ja ne alaxira sama waajur yi nekk alaxira nga xam ne dañuy joxe ba joxel ñu faatu nee na loolee dégg na ko ba mu booy ay noppam ci liggéey bi kon day mel ne pas-pasu mag ñooñe rek moo dellu siwaat ba tey te mag ñi day yoon wi ñu jaaroon ba jariñu sëriñ bi ku bëgg jariñu sa ngay jaar te sëriñ bi seere na ne pas-pas yooyee demoon ca mag ñi àndoon Cheikh Abdoul Ahad feeñaat na ci jataay bii ndax yooyee Sëñ Blaat déggoon ba tax mu di ko seere nee na moom mi ngi koy seere ndax booy na ay noppam kon nee na liggéey baa ngoog Sëñ Blaat waxoon na ne liggéey bu jox ñu tàmbali beneen bii sax joxagut ndax dañoo jox jëm ci loolu sëñ bi joxoñ te it ni ma ko waxoon daaw rek waruñoo nekk ba ñu naan nanga ma ci manqué sëriñ bi di ko mottali li sëñ bi bëgg rek mënees na koo am ndax borom daal wax dana wax ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa am te man Ceerno lu ma sant ma def ko te Ceerno am murit rek la woon bu doon liggéeyal sëriñ bi te nun ay murit lañu te murit nag yeesut morom ja te ñoom sëñ Tuubaa mañ doon liggéeyal la muy baax sëñ Tuubaa mi ñu liggéey la ko man ndax tey sëñ Tuubaa ju ne gàccal na démbam sëñ Tuubaa ma gaa yi doon liggéeyal njaareem la muy baax sëriñ Tuubaa mii ñu nekkal moo ko man du moromam sax ndax sëriñ bi moom boromam da ko ubbil boppam muy dox jëm ci moom te yemalu ko fenn moom sëriñ bi te sëñ Muntaxa nee na sëñ Basiru ko ne ko sëñ Tuubaa ko am fula la foo toll ci moom mu toll fa ci yow kon fu ñu bëgg a yegg ak lu ñu bëgg a def manu na ndax doole sëriñ bi yemut fenn te murit saa bu yitteem matee doole sëñ Tuubaa lay doxee te xel war naa dal ndax sëñ Muntaxa nettali nañu loo xam ne xajul ci ay feggu newul ci ay téere nee na Sëñ Blaat da ko wax ne ko neen da ko yóbbu fu wét ñoom ñaari toog mu ne ko toogal ma wax la wërsëgu murit yi fu nu mu demee ne ko wërsëg dikkul ci àdduna ab dërëm a fi dikk dërëm bi benn fistin la ci sun borom séddale àdduna sëpp yahudi ak nasaraan yi ak jullit yi ñëpp a ko bokk nee na yahudi ak nasaraan liñ ci am moo leen tax a beew ba weddi yàlla mu des ñeenti fistin nee na ñeenti fistin yooyu suñu borom ne yoon saa salaam yow laa ko jagleel yonent bi ne ko téyel ma ko ba ma soxla ko nee na liggéey bi mayu ko fu mu ko soxlaa ba ab liggéey mat nee na bi ko Sëñ Tuubaa liggéey li ba mu gërëm ko nag mu ne ko ñeenti fistin yee ñu ma fi bàyyi loon may naa la ko xaat adduna sépp benn fistin lañ am ñun waa kër Sëñ Tuubaa ñoo bokk benn fistin ba noppi amaat ñeenti fistin kon fu ñu yem ci noonu la fu suñu yite yem rek sëñ bi toll fa ak ñun ba ñuy lijjanti ay ñaar fukk ak juróom-ñett lañ daan joxe ba ñuy lijjanti ay junni lañ daan joxe bi sëriñ Abdoul Ahad laajee ñaari milliards ak genn wàll daa mat ci bis ba sëriñ Saliou bàyyi fi ay milliards suñ mën taxaa laaj 37 milliards mu mat mu yëkkatiwaat liggéey bi jumaa ji nga xam ne ay centaine de milliards la ca day mat ba jàll sëñ Tuubaa amut fu mu yem kattanu boromam moo ko bu kattan te ku nangu sëriñ bi yóbbaale la te noonu nangu noonu kon sëñ am surtout nee na mi ngi sant bu baax di soññee bu baax di seereel sëriñ Tuubaa ne mboole mi mu àndal muy ahlu xasaayid day alhamdulilah ndax liggéey bi nga xam ne moo fi indi woon sëriñ bi ca bàyyi ko fi te mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom ak di sant suñu borom ci xéwal yi mu koy defal muy xasaayitam yi ci ngeen nekk ba ñëpp xame leen ko waaye taxut nag ngeen fàtte li nga xam ni mooy cosaanal yoon wi ndax Cheikh Rafal dana yoonu murit ñaari ponk rek la mooy ju ak ja mooy jébbul ak joxe nee na lu dul jébbul ak joxe du farata ci murit moo tax ñëpp dajewuñ ci fi ne murit yëpp ci jébbulu ak joxe lañ war a daje li ci des lépp dañ cey séddoo ñee nga daaree kaamil ñi nga daaree xasida ñee nga ca tool ya fu ne murit dañ faa séddoo amul benn mbir moo xam ne murit yëpp daje nañ ci waaye nag ci jébbulu ak joxe lañ daje nee na woon jébbulu mooy njëmbat joxe mooy suuxat njëmbat boo ko suuxatee man caa yendu man caa kerlu kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di seeral ne xasida yaa ngi dox de waaye addi yaa ngi dox te loolu yoon wi kon jërë ngeen jëf borom Daarul Muxti nag
dafa doy ku ñu mën a teg di ko xoole sëñ Tuubaa ndax damay wax ne li waral gindeekoo guñ ci sëñ bi ba tey mooy ñun ñëpp dañoo jóg dëgmal sëñ bëgg koo xam te mënta nekk xabat maqami an siwal baaxal karim buñ bëggoon a gën a mën a jariñu ci sëriñ bi dañ ko naan tegg fale te tabbi ci biir gaa yi mu defar ba noppi ci ñoom ñu waxtaane leen suñu waxtaane woon gaa yi sëñ bi defar ci nañu xam dëgg sëriñ bi kan mooy sëriñ bi waaw ndax ñoom seen yitte ci sëñ Tuubaa foo ko takk weesu na ko borom Daarul Muxti bokkoon na ci ay turam ci jamonoy liggéeyam nga xam ne boobu mu ngi ci der gi daa tudde woon boppam bu jafee ñu ne ko loo jublu ci tur yi mu ne lu sëñ Tuubaa bëgg bañ jàpp ne kenn mënu ko muy lu jafe woo leen man Ceerno ma def ko ndax sëñ bi lu mu bëgg mën naa am te man Ceerno lu ma sant mu def nga xam ne léeg-léeg lu rëy ñëw ñu ne ana bu jafee yaa ko waxoon mu ne léegi mu sotti defee ko di ko sëñ Tuubaa bëggee te kër Tuubaa gii doy na ci firnde kër goo xam ne daanaka boo ko doon natt ëpp na nangami kilomètre ci wet gu ne ñeenti wet gu ne ay kilomètre la nga xam ne kër gi bu ñu la ko doon woon day mel ne daa ëmb na Daaru Xuddus ëmb marché Ocass ëmb Sura daanaka mooy Tuubaa dëgg-dëgg sëñ bi sàkket loo ko sàkketu weñ ñu ne ko bu doon ab gattax sax li ñor ci nawet bi ren mënu koo sàkket seng mënta am waxaatal ak sëñ bi mu ne man de xaw ma seng mën naa am nit waaye xam naa ne sëñ bi li mu bëgg mën naa am te man Ceerno dinaa ko def waaye seng na ba desal seng yi des nay ton pont yee des nay ton bant yee des nay ton xaalis bi sax des nay ton tey maanaam liggéey bu yéeme la ko borom Daarul Muxti liggéey ndax dégg naa sëñ Moussa Mouhamadan mi mu wax ne bañ ko sengee ba noppi dañoo dandaat sengee ñeenti mètre maanaam sàkket ko wërale dandaat sàkket yi ñeenti mètre samp ko ay xer wërale nga xam ne bala ngaa jàll ci da ngaa jéggi xer yi jéggi sàkket yi soog a yegg ci seng yi te lépp sotti na ni ko sëñ Tuubaa bëgg woon maanaam yéeme kër gi moo waral biñ ne sëriñ bi ñibbisi ni Tuubaa ñu jàpp ne sëñ bi kër gi doon waajal ngir mën a ñibbisi Tuubaa dëkk si fi te fekk ba day dëkkaale ak boromam te sëriñ bi day moom mboolem ñi ko yaakaaroon ci nangul ko daa rocci ak nite ci ñoom rof leen kàttanu malayka te ba tey sëñ bi foofu la ne ku nangu rek mu yab la sëñ Aliou Fall Mbaor nag daana wax ne sëñ Tuubaa day dara tëwu ko waaye lu ab taalibe jàpp ne sëñ bi mënalul la ko bu ko doon defal àdduna ak li ci biiram du la ko mënal waaye lépp mënu na kon alhamdulilah liggéey baa ngoog sëriñ bi nee na mi ngi soññewaat bu baax a baax ñu gën a dolliwaat yitte ji te gën a yëkkatiwaat Pastef yi te lépp ñu teg ko ci yar ak teggi ndax moo yoon wi sëriñ bi daal wax ne ku ñëw ci kër gi bay dem yóbbaale ak yar bi teggin bàyyi woo fi dara yóbbu nga lépp lu fi waaye jàpp ne jëlee nga ko fi ca bàyyi fi yar beeg teggin yóbbu woo dara ak murit buñ ko doon firi ci olof mooy ab yar ak i teggin sëriñ bi ne mi ngi ci soññewaat te xam ne koy yaru baa ngay ami teggin baa ñu lay yéem ci ak taalibe jàngkatu xasida moo ci raw ndax xasida fa sëñ Tuubaa tolloon di defar nga xam ne ca la defaree Ceerno Ibra Faati defar ci Cheikh Ibrahima Fall defar ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ defar ca sëñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Mbàkke Buso kattan googu sëriñ bi yoroon doon defare kattan googu sëriñ bi xasida yi la ko dénk rawatina xasida gii di Jaalibatul Maraaxib ndax moom moo waxoon ne sama sëriñ muy sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne man naa yar nit ñi yëkkati seen yitte waaye daa dem ba mayetuma jotug ma mën a jaxasoo ak ñoom ngir liggéey bu noppi mu ne ma tàmbalil beneen ca ndigal lu jëkk bëgguma mu tegu ci suuf nee na ma ne yóot jaalibatu dénk ko defar gi loola waraloon ba nit ñëwee ne ko Mbàkke damaa bëgg a defaru bay defare mu ne ko tàllatuma taqoo kenn ca ku bëgg a defare da ngay taqoo waaye demal ca Balla Fally ndax moom defar naa ko sëriñ bi jaalibatu la ci jublu woon ndax xam leen ne sekkareb sëriñ Balla Fally jàng mooy Jaalibatul Maraaxib ndax sëriñ bi moom la jox jaalibatu jox ko ci ndigal ne ko na nga ko mokkal koo jël na ko mokkal muy soxna waaye koo jur na ko mokkal ku ñëw jébbalu ci yow na ko mokkal sëñ Balla mokkal na ko soxnaam su am mokkal na ko doom jum jur mokkal na ko taalibe bu mu gërëm mokkal nga jaalibatu kon defarugoo gi sëriñ bi doon junj mooy Jaalibatul Maraaxib te saa bu sëriñ bi junjee menn mbir ci xaside yi
daa tudd kooka rek waaye ñëpp ko bopp xasida gune lépp la man ba noppi am tagleeg boppam misaalum xasida yi mooy njabootug sëñ Tuubaa gi doomam yi sell yi boo doon tagg Cheikh Moustapha ba àggal bu ëllëgee ñëwoo sëñ Mor mi ne ko dañoo bëgg nga waxtaan ci sëñ Basiiru jarut muy bindiwaat na la laaj la nga bindoon sëñ Moustapha rek nga jox ko mu teggi fa nga bindoon sëñ Moustapha bind ci sëñ Basiiru wax ba noppi nga dégg waa Daaru Minam ba xam ne dañ naan kii fu ma xamee sëñ Basiiru noonu yi njabootug sëñ Tuubaa gi mel noonu la xasida yi mel te xasida yi nag sëñ Moustapha Saliou moo ma waxoon ne Aliou ba la ko Mbàkke mu ne xasida yi ak doomi sëñ Tuubaa yi ñoo yem te xasida yi li ñu rawee mooy doomi sëñ Tuubaa ju ne am na ndey ci nit ñi xasida yi nag sëriñ Tuubaa yi ndeyam xasida sëñ Tuubaa yi baayam kon xasida yaa gokk li ñuy wax ci xasida yi di ko waxtaane fu ne di ko yéem nan fexe ba muy feeñ ci noonu nanu doon firi xasida noonu bu ñu yem ci firi maanaay arab yi waaye kenn ku ne ci noonu daa war a doon fexe ba moom muy pirim xasida nga xam ne fu mu ne cëpp rek ñu xam ne xasidaa ngi nii yi ñu doon wax ci xasida yi ko dégg yëpp feeñ na ci moom ndax am na ku nekk ci jataay Cheikh Abdou Khadir nekk fa mu ne jërëjëf sëñ Tuubaa amul morom sëñ Abdou Khadir da ko waaw góor waaye loolu nga wax de war nga ku ko wax ku ne war ngaa fexe ba defar sa jikko defar sa melo ba foo ne sëñ Tuubaa amul morom ku la xool gis ci yow lu tax ñu xam ne sëñ Tuubaa amul morom loolu nag mooy xasida yi ku ñuy tudd xasida war ngaa fexe ba defaru ba fuñ ne la cëpp ñu xam ne kat nekkati xasida nii la mel nii lay def waayam te loolu manu na lu ngeen dégg ne sëñ Tuubaa mas na ko defal waay ko taxaw xasida yi ca sellal ko xasida yi def ca yow loola ndax sëriñ bi daa summi ko ci xasida yi lu ngeen dégg sëñ Tuubaa ne mën naa ko rek gis ngeen wax ne xasida yi mën nañ ko lu ngeen dégg sëñ Tuubaa ne am na ko gis ngeen wax ne xasida yi am na ko kon ci noonu la dese waaye sëriñ bi noppi na sëriñ am surtout nee na mi ngi soññee bu baax ñu yëkkiwaat Pastef yi te xam ne ay murit lanu te murit daa am lu ko war démb rek maa koy wax képp koo xam ne da ngay nelaw guddi ba mu jeex bul séntu ab cër ci yàlla jomb na la Cheikh Rafal daa wax ne guddi naaru góor suñu borom la ay xejjam la cay teg nelaw guddi bëkk démb lay soog a xew waaye ba murit yi nekk fii ci njaareem kenn xamu ko woon Sëñ Blaat nee na léegi lañ koy soog a xam Serigne Saliou Mbacké moo ma wax ne ma bi ñuy doon ay tutànk bu ñu mosaan dem ci àll bi ba mel ni ku réer nee na li ñu xamee ne njaareem barab sangam la nee na ab nawet bu nawet bi tooyee ba bàq bi tooy ba dégg yi bari nee na noonu mbott yi def nee na boo jubee njaareem noonu ngay dégg murit di ko def nga xam ne da ngay dégg murit maanaam njaareem di riir ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida nga xam ne dëkk baa gokk foofu la murit di nekkoon nan delloo si laat loolu xam ne noonu ay murit lanu adduna mi ñu woon ko gannaaw te dëgmal sëñ Tuubaa te du xañ a dara damay wax ne bu fekkoon ne dëgmal sëñ Tuubaa muy dëgmal suñu borom bàyyi gannaaw adduna day xañ a dara sëñ Tuubaa yi gën a ñàkk ci ñu yàlla bind ndax musta xëy ngir adduna musta gont ngir adduna te fi mu ne lu waaye bari leeti baa nga baaxle ko balaa sam xel dal da nga ko jox sëñ Tuubaa kon nag yoon waa ngoog loolu la sëñ bi bëggoon ku ci soññewaat maa ngi jégalu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu atal qawiyu lasi xawaytani biridan fi sir